su dee nag relation bu malsaine mooy kenn ku nekk na fexe ba ñu signé ko li mu soxla rek na jot ay marché na jot ay terrain na jot la ci des sama yoon newu ci réew mi dox na doxul sama yoon newu ci ñaar yooyu benn moo ci mën a am bi xew nag fii ci jamono jii ñu toll boo dégloo discours yi fi jibee yépp ñëpp dëppoon nit ñi nekk ñu ci premier schéma bi parce que réew mi teguwul fi mu war a tegu ndax su teguwoon fi mu war a tegu tey du ñu ne plus de 80% de notre secteur privé national est détenu par des intérêts étrangers du ko def c'est la vérité moo tax ma ne wax ji mun na bañ a gudd parce que diagnostic bi ñëpp xam nañu ce qu'il faut faire ñëpp xam nañu fii mun nañu toog waxtaan bi nit ñi on va avoir une parfaite convergence sur le diagnostic et c'est sur